ci turu baay bi ak doom ji ak xel mu sell mi amin. mbokku internet yi dama bëgg a waxtaan ak yéen ci lu jëm ci koor ci bind yu sell yi niñ ko nettalee ak naka la chrétien mëne wooree. amul rek benn façon bu ñuy wooree diine bu nekk am na nu ñuy wooree nu ñuy jëfee koor. carême nag ci ñun ci diine chrétien bari na façon nu ñuy wooree. ràññaatle nañu lu mat juróomi façon yoo xam ne catholique kuy topp Yeesu taalibe Yeesu mën na wooree noonu. juróomi façon bi jiitu mooy koor gi nga xam ne ñeent fukki guddi la ak ñeent fukki fan. Moïse def na ko ñaari yoon, ñeent fukki fan ak ñeent fukki guddi naanul te lekkul. kañ la ko def? balaa yàlla di ko jox yébleem li ñuy waxee 10 commandements. yàlla woo na ko mu yéeg ca tund wu kawe woowu ñu tuddee montagne Sinaï. foofu mu wéet ak yàlla ñeent fukki guddi ak ñeent fukki fan lekkul naanul. gannaaw ga ci la ko yàlla jox fukki yéble yi nga xam ne moom la mbootaayu Israël waroon a dundee, les 10 commandements. beneen yoon yi tamit yàlla woo na ko mu wéet ak moom ñeent fukki fan ak ñeent fukki guddi ba Moïse wàccee kanamam mi ngi doon melax ba nit ñi di ko daw, melax boo xam ne ñépp a ko ragaloon. Moïse ñeent fukki fan ak ñeent fukki guddi mu woor ko te naanul te lekkul. keneen def na ko mu di yonent ba Eli ki nga xam ne yàlla la doon xeexal. am na benn lingeer Jézabel moo ko doon dàqee bëgg ko rey ndaxte dafa amoon jàmmarloo bu mu amoon ak moom. xërëm yi mi indi woon ci Israël moom la yàlla waxoon yonent ba Eli mu xeex leen. gannaaw ga nag ba mu daanee xërëm yooyu lingeer ba Jézabel mere ko bëgg ko faat. Eli di daw yegg si ba ca manding ma sonn ne yàlla jëlal sama dunda. yàlla yónni ko malaaka yee ko benn yoon, ñaari yoon, ñetteel ba Eli jóg. bi mu jógee mu gis ndox ak mburu ci la naan lekk mën a dox ba yegg fa ko yàlla yebaloon mu yegg fa, montagne Horeb. Eli woor na ñeent fukki guddi ak ñeent fukki fan gannaaw ba mu lekkee mburu moomu malaaka yàlla indi woon ko te naan ndox mi ko malaaka bi joxoon itamit. ñetteel bi moo di Yeesu. niñ ko jàngee ci évangile dimanche bi wéy, Yeesu woor na ñeent fukki fan ak ñeent fukki guddi. gannaaw ga nag ca la ko seytaane bëggoon a fiir, ñëw na sax ba fiir ko te mënul ci moom dara. ñett ñooñu ñoo woor ñeent fukki fan ñeent fukki guddi lekkuñu naanuñu. ñun nag moom la ñuy def ci carême bi, wande duñu Eli, duñu Moïse, duñu Yeesu. moo waral ba jàngu bi wax ñu lekk benn yoon ci 24 heures yooyu. woorandoo tekki na ne ñun ñépp ñeent fukki fan yi ak ñeent fukki guddi yi ñooy woor. léegi nag yaa xam, mën nga ndekki balaa ngay lekkati muy sa ndekki ya ëllëg, mën nga añ balaa ngay lekkati muy ca añ ya, mun nga reer balaa ngay reerati muy ca reer ya. duñu ndogu, dañuy dog. dog mooy lekk loo xam ne lu yem la, du nekk lekk boo xam ne dafa riche, lekk loo xam ne moom ngay lekk tous les jours mu bañ a fës.
nga continuer guddeeg bëccëg kooru catholique amul guddi amul bëccëg guddeeg bëccëg la guddi amul bàyyeeku guddi amul lekk ba déedéet benn yoon boo reeree jeex na nga continuer ba ëllëg lekk wala lekkantu bokku ci donc ñeent fukki fan yooyu ak ñeent fukki guddi yooyu moom la ñu ooyee le jeûne radical le jeûne de revêtement de puissance kañ nga koy def boo bëggee yàlla may la doole boo bëggee yàlla firi la beneen koor gi moo di koor gi Daniel defoon yonent ba Daniel ñetti semaine 21 jours Daniel defoon na ko mën nga tamit woor niki lingeer ba Esther dafa waroon jàmmarloo muy ñaan nag yàlla may ko ndam mu waraloon ba mu woor ñetti fan ak ñetti guddi lekkul naanul bu fekkee ne da ngay yootu dara di ñaan yàlla mu ubbil la wërsëg ubbi bunt yi nga gis sa dund tëju mën nga def ni Esther nga woor ñetti fan doo lekk doo naan yàlla may la doole yàlla ubbi bunt yi ubbi wërsëg am na itam koor gi nga xam ne benn semaine juróom-ñaari fan kan moo ko defoon buur ba David dafa amoon doom joo xam ne nekkul woon ci sëy ak jigéen ju ñu doon tuddee Betsabe jëkkëram soldaar la woon soldaaru David wante David daf ko gisoon mu neex ko mu nangu ko noonu lañ ko mën a waxee ci Uri wala Urias le Hittite te jëf jooju mu defoon neexuloon yàlla te yàlla yónni woon na prophète Nathan mu wax ko ne li nga def du yoon jël jabaru jàmbur ba ëmbal ko doom jooju mu jeewul sax dunda ba mu gisee ne dafa feebar buur ba David tëju di woor waaye ñu ñëw yëgal ko ne sa doom ji de moom génn na àdduna boo amee dëj mën nga woor itamit naqarlu ñaan yàlla mu dimbale tamit jàppale xettali baal bàkkaar baal na sa bàkkaar baal itamit sa dem si yàlla. C'est ce qu'on appelle donc le jeûne de supplication et de deuil. Donc le jeûne de 3 jours comme ni ma ko waxee le jeûne de déblocage mooy bi Esther def. am na beneen koor bu ñuy wax tamit benn fan doo lekk doo naan moom la buur ba ca Ninive ak waa dëkk ba defoon ba yonent yàlla Jonas ñëwee jaar ci mbeddi dëkk ba yégle ne bu ñu mànduwulee bu ñu delluwulee si yàlla dina tas dëkk ba ko buur ba déggee mu semmi yére buuram nangu suufeelu toog ci pënd woote koor dëkk ba yépp waa réew ma yépp topp ko kon boog koor dafa bari façon nekkul ne rek benn façon la ñuy wooree jant bi bu fenkee ba jant so am na ñuy wooree noonu wante ñun ci suñu aada chrétienne sukkandiku ci bind yu sell yi yàlla may nañu lu mu néew juróomi façon yu ñu mën a wooree te ñeent fukki fan ak ñeent fukki guddi yooyu ñu ngi topp tànku Moïse tànku Eli surtout nag rawatina tànku Yesu Christa moom c'est le carême radical wande bu koor gi weesoo carême bi bu weesoo mën nga woor ñetti semaine ni ki yonent ba Daniel mën nga woor juróom-ñaari fan boo amee dëj naqarlu mën nga woor tamit ñetti fan yoo xam ne doo lekk doo naan ni ki lingeer ba Esther
donc ma waxati ko ñeent fukki fan ñeent fukki guddi la kooru chrétien kooru catholique nekk amul toppandoo diine bu nekk dafa am ni ñuy wooree ñun nag dañuy sukkandiku ci li ñu bind yu sell yi wax bible bi moo waral ba chrétien di woor ñeent fukki fan ak ñeent fukki guddi wande munul bañ a naan munul bañ a lekk ni Moïse yonent ba Élie ak Jésus kooku yàlla moo leen ko mayoon wande benn yoon mën nga ci lekk ci guddi gi ak ci bëccëg bi benn lañu amul ndogu dañuy dog mooy nga lekk loo xam ne dafa yem doo ci yokk leneen guddi bokk na ci koor gi yal na leen yàlla jàppale lépp li ngeen di séentu ci koor gi yàlla may leen ko ubbil leen ay bunt yu bare ndaxte koor daf ñuy may doole bu ñu mënee xeex ak seytaane koor day ubbi wërsëg koor day tax bi ñu jege yàlla luñ ko ñaan mu